asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaar mbokk yi yaakaar naa yéen ñu doon topp njàpp bala waxoon li ci aju lépp tey nag dañuy wax yi yàq njàpp fii moom dañ koy leeral ndax bu dee TikTok vidéo yi daanaka 5 minutes la mën a yem waaye fii moom dañ jël temps leeral ko moom leer nañ amul yàkkamti amul dara kon ñu ngi leen di dalal di wax ahlan wa sahlan dal leen ak jàmm fii seen bi moom ñu ñoo ko bokk seen yëf la partage leen abonné leen na ñëpp jot rek diine ci moom du diine yaay kenn du diine bàyyi kenn ñëpp ko bokk wallahi ngeen ñaan ma nit maa ngi leen di ñaan bu baax mbokk yi tey dañuy waxtaane yi yàq njàpp waxoon naa ñeent la fee ci nit di ko toppoon TikTok ñeent la ba si njëkk moo di tubbi mooy koo xam ne dafa gëmoon yàlla ba ci yàgg mu weddi yàlla wala mu weddi yoonte wala mu weddi julli wala asaka wala aji màkka yu mel noonu benn boo ci wedd ne gëmatum comme nekkutoo jullit léegi kooku danaa ko sa njàpp toñ doonte da nga duggaat ci islam naan dama nga jàpp ci sensé danaa dama nga jàpp ci sa njàpp yàqu na loolu leer na nañ bi ci topp moo di sekk sàkk nit ki nga xam ne daa jàpp ba part di sekk sàkk nag est ce que man am naa njàpp ak est ce que man ngelawaluma est ce que man demoonuma su duus ba sànq est ce que yi di sekk sàkk ba xam am na njàpp ak amul njàpp kooku njàppam day yàqu dégg nga bi ci topp moo di nit ku am toj boo ko déggee mooy yi gën ci ñaari cëri doomu aadama moo xam ay saw la wala ay cabinet la wala man yu génn ci moom wala mas yu wala wadd yu wala yu ci mën di doon yooyu yi génn ci doomu aadama rek bu ci génn ci moom yooyu day yàq njàpp waaw léegi waaye dañ ne ki nga xam ne moom feebar la ci moom yi ma wax yi feebar la comme moom day génn ay saw yu bari te tëyu ko loolu feebar la ci moom wala ki nga xam ne man yu bëri day génn ci moom te mënu ko téye daal feebar la ay ma yi mu wax yëpp daal dañ ay feebar la si yow te naan la yow loolu da yàq si njàpp ndax feebar la ki nga xam ne li ma waxoon ci sikk sàkk tàng ki nga xam ne moom xel mi daa normalu daa baaxut kooku tamit si sikk sàkk naan am naa toj la naa ko yow toj la woo ndax sa xel mi normal donc yaakaar naa leer na pour ma gaaw kiiwal leen ko mu gën a gaaw mbokk mi ñu wax naa ñetteel bi ñeenteel bi moo di yi koy sabab yoo xam ne boo ko defee mën naa sabab sa njàpp toj moo di nit ki nga xam ne dafa am soxnaam wala ku jigéen ku mën di doon ci àdduna ku mën di doon rek dégg nga mu jékki-jékki laal ko moo xam da ko akolaat bu fekkee nit ki daa akolaat soxnaam dégg nga te ba nga koy def da see jublu woon ba neex su ko si amee njàppam toj na su ko si ëmut njàppam toj na mi ñaar ci sabab bi ci des mooy da ko doon akolaat rek ngir tàggoog moom comme doon tukki bëgg tàggatoo ak moom fa ba nga koy tàggatoo ak moom far kiiwaale ko amaale ko si moom ba tey yàqu na ak ki nga xam ne nag doon tàggatoo ak moom rek masalan dama lay jox misaal rek ki nga xam ne doon tàggatoo ak moom doon tukki bay delluwaat di tàggatoo soxnaam waaye da ko doon nuyu noonu rek tàggatoo ak moom dem noonu dem te dara jotu ko si amu si baat jublu ko si amu si dara kooku danaa ko si njàpp di toj yaakaar naa mbokk yi loolu lu leer na ba tey waaye ki nga xam ne moom daa fóon nit ci ginim kooku moom njàppam day toj amul naa ay dëkku sa jubloo ko amul ki nit bu xasee fóon te ginim ak ginim sa njàpp toj loolu leer na amul naan doon kii ak ki nga xam ne daa jël loxoom laal sàkkaram awraam góor bu fekkee da ko laal noonu rek te jël loxo ak loxo daal mubashara jonjante direct njàppam day yàqu waaye fekkee dafa sol ab caleçon wala ab slip wala lu mën doon laa ko si kaw moo xam si kaw tubéyam la ko laal wala kaw caleçon wala kaw dara wala kaw lu mën doon kooku naan ko sa njàpp yàquwut ndax daa am lu dox sa diggante ak moom loolu nag bu ko laal si biir tënk mooy sa xonq war ci weti baaraam yi lu mu mën di doon sa njàpp day yàqu moo xam moo ko tey moo xam teyu ko dégg nga loolu yaakaar naa mbokk mi ba tey ki nga xam ne biiram day xururu rek te xururu ju bëri neen su bëree day war nag nga dem jàpp ci am na ñu ko wax ci borom xam-xam wala ngay julli ba fas bëgg ngalawal wala dara nga yaa nekk si julli gi waaye daa bëgg ngalawal wala dara nga nekk di forte rek bañ a dem dañ ne loolu bu fekkee dafa tax ba sa farata yi matalewoo farata yi nga waroon def defoo ko ba mat sa julli gi day yàqu nga dem jàpp joxe bu fekkee ay sunna la tax nga dem bàyyi ko comme yi ma wax nag ay sunna ay farata ci julli nag insha allahu taala yooyu dañ ci gën a dikk gën koo leeral mbokk yi képp koo xam ne daal li ma wax dafa am lu xaw a lënt sa bopp wala dara
bindal ci commentaire rek wala nga waaw bindal ci commentaire rek incha allah ñun dinañ ko liir suñ ko liiree dinañ def vidéo bu ñu defaat benn vidéo dinañ ci wax ñi ci bind seen laaj ak ku mën doon ki leen ñaanal jàmm ju sax dàq wax leen nag ngeen abonné te partage lien bi gaa yëpp jot ci mbir mi moom suñu mbir la ñun ñoo ko moom kenn moom ko wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala